bismillah coowal suuf day xaw ma kañ lay jeex ci réew mi lé enquête yéene kaay ne coowal suuf loolee ca diwaanu Touba saa bu ñu xëyee day muy gën di yokk looloo tax na ba xalif général bu murid day Serigne Mountakha Mbacké nee na nag ndaxte coowal suuf loolee daal saa bu ñu xëyee muy gën di bëri na ca bërëbu tedd boobee di Touba lii daal tax na ba Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci boppam defar na ab commission day de recensement ngir wàllum dëkkuwaay yooyee waaw ngir nag suuf si nga xam ni kon nañu ko jël di ko caxat-caxatee noone daal di ne nag na dakk de Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké porte-parole ba waaw ci la Sénégal nee na xanaa xamoo leen ne coowal Palestine gële ak Israël mbirum suuf ci boppam kon moom moo ko waral laa la wax lii nag dafa war a dakk te bërëb bii kat daa am borom titre foncier la de waaw Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké yamu ca ndaxte ginnaaw nag ba mu dajee kon ak chef de village day porte-parole Serigne Touba bi lee xamal na leen ne leen am na ci ay jëf yoo xam ne kon ñu ngi koy def ci dund bi tëdd gi lee daa war a dakk football bi nga xam ne kon moom la yenn gonay nekkee ci biir Touba gi te mujj tëdd gi nee na dañ Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké mooy wax de cay wàllum suuf soo c'est évidence yéene kaay nee na bande filao yee ca Géejawaay day waaw Macky Sall daal dina koy caxat-caxatee laa la wax def na ko kon ay morcellement dama ne la Macky Sall jël na géej jël bakkanam ba def ko ci xottu gerte Macky mais Géejawaay en danger waaw te Macky Sall kat li jaaxal nit ñi mooy ay mbiram saful yàpp saful jën laa la wax Macky Sall daal bu taxawee day ne wàllum environnement nañ leen ci jubloog loolee jël Géejawaay day lem suuf sa ndaxte Macky Sall lu tolloo 150,58 hectares la ilaha illallah moom la déclassé de nee na pour wàllum équipement yu fa gouvernement bi di tabax waaw wàllum logement ak yeneen i infrastructure way samba yéene kaa gi ne waaye Macky Sall ne na ko leer ne 150,58 hectares yooyee ñuy jaxat-jaxatee kon ca bande filao bu Géejawaay boobee mar di tali parce que nag gis nga bërëb boobee nga xam ne dam faa sampoon filao yi day ngir dëkkoon suuf sa géej gi ci boppam kon du mën a ñëw ci biir askan wi la léegi nag géej ga dana mujj baax parce que bërëb ba la ñu jaglee léegi wàllum béton tabax ba lay raam na ca ñag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn de parce que géej ga ca boppam kon ma ngay avancement bu doy waar songu kon nit ñë te gis nga wàllum suuf soo sa critique yéene kaay nee na moo boole Adama Faye mi lé ak Macky Sall waaw parce que Macky Sall dafa taxaw ne de du jox benn pepp suuf kii di Adama Faye li merloo kon rakku Marème Faye bi lé déggal te jamono jooje ñuy wax wàllum suuf waaw enquête yéene kaay nee na élection locale 2022 Amadou Ba day taabal jambaa tool ya gis nga Amadou Ba waaw ngir bañ bukki bi nga xam ne moom moo matoon Alaaji Malick Gakou day dal ko bukki ba mat ko waaw dana xeex ci biir APR googe majorité ba wala demal boppam waaw kay parce que ne gis nga keroog ba Alaaji Malick Gakou mi lée bàyyee Alioune Sall nekk maire Alioune Sall ca la daal di taxaw na defar basam ci wàllum politique daal di commencé dajale ay victoire am la dal nag Alaaji Malick Gakou moomee nekkoon numéro 2 AFP Amadou Ba bu bañee loolee dal ko waaw dana taxaw de demal boppam wala xeex ca biir kër ga critique yéene kaay ne waaye est-ce que xam nga ne Macky Sall dana jàkkaarloo ak rebelle yi nga xam ne ñoo nekk ci biir parti am bu dee am na ñenn ñoo xam ne dañuy mbel-mbeli nii di wax rek di wax ci kaw naan waaw dañuy ne candidat di fippu am na ci ay punkal yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir majorité bi de nee nañu pat di waajal élection yi nice good fine laa la wax Macky kay fi mu nekk nii këram gi doy na waar Le Quotidien yéene kaay ne gis nga Macky Sall këram googee waaw Aminata Touré day mujj naa juboo ak Macky Sall de dama ne la Macky Sall dalal na ko ci Mermoz gi ci këram Macky Sall ak Mimi Touré nee nañu waxtaan nañ lu tolloog ñaari waxtu yàlla laa la wax xam nga Mimi Touré daa geddoon rawatina na keroo ba ko Macky Sall ne ko Idrissa Seck remplacé na la te conseil économique waaw yéene kaay ma jambal jàngi ne laaj wi kay mooy Mimi Touré mi le ak élection locale yi nan la soxna si fas yéene taxawee looloo jara laaj sur saane opposition bi day nam nar a taxawee ci élection locale yi lée waaw gaañaa nga ca raay ba de nu ñu def ba defar benn liste rek ci Sénégal gi yëpp waaw parti démocratique sénégalais day taxaw na ci temm nag mais gis nga ca département bu Mbacké bale lu tolloo fukki parti ak ñaar bokk na ca bokk gis-gis Pastef PDS gëm sa bopp taxawu Sénégal grand parti ak yeneen parti day loolee moom demee na côté d'accord nañ ca yàgg na ca département bu Bakel tamit day commune bu Diawara waaw opposition ba nee nañu loolee d'accord nañ ca ak kan moo fa seenee nekk seen tête de liste Direct News ne waaye yorin nga ca mairie bu Yoff day Modou Gueye waaw daal dina yekk lu mel ni xamee Abdoulaye Diouf Sarr mardi tali waaw parce que Modou Gueye nee na bilaa Abdoulaye Diouf Sarr gi la ci mairie bu Yoff dara baaxu ci laa la wax mardi tali way parce que nag fal nañ ko mu nekk maire waaye dafay def lu deful Modou Gueye ne sama problème Yoff la te tant que Abdoulaye Diouf Sarr deful ay jéego day ci kawam rek laa jëm Modou Gueye ci Direct News ne am na ay jege ñaale président yoo xam ni kon ñu ngi may menacé ngir ma baax mais maa lank laa la wax bul bàyyi de Modou Gueye nee na Abdoulaye Diouf Sarr dara la deful Yoff laa la wax Le Soleil yéene kaa ne Macky Sall day ci fukki at yi lée waaw daal dinay soppi bët gànnaaru réew mi laa la wax Ndar ak Matam ak li ko wër maa la ko wax ay Podor enquête yéene kaa ne
Podor googee élection locale yi du yomb de déedéet léegi ñetta nga fa Aïssata Tall Sall Racine Sy ak Aminata Assel Sall ndew ko coobu miti est-ce que Aïssata mënu leen laaste date yi nga xam ni kon moom la ñuy bind temps yëpp ñu ngi koy wax ci internet bi waaw naan binduwaat wi ci liste électorale yi du 15 juin au 15 juillet loolee amul fake news la ministère ba génneegul date wa de Le Quotidien yéene kaa ne daw bi nga xam ne la booy jinne daw na ko de ca kaso ba waaw 4e complice daal dinañ koy jàpp laa la wax réew mi Quotidien ne waaye gardien yi nga xam ne kon ñoo doon garder kaso ba day setal nañ leen de enquête ba setal na leen de Libération yéene kaa ne booy jinne day génnee nañ ko ca kaso ba yóbbu ko ca procureur démb mook ay complice am laa la wax yéene kaa gi ne installation ak exploitation yoo xam ne jaarul yoon ay salle de jeu la waaw ak ay machines yoo xam ne ca xaalis rek lay yëngu de ci ay gox yu bare bari nag waa dig day wër nañu ndomba business bi nga xam ne moom la lin xiwee doon def ca ngafaru gare lañ ko jàppee waa ji chinois la ndekete semaine bu ne daan na am lu tolloo fukk ak juróom ci ay millions allahu akbar machine am yooyee maa ngi koy installé woon ca Tivaouane Peulh gare Thiès Toubab Jalaaw Kaolack Kër Ayib Kaarang Saly ak yeneen i gox sax lu ci tolloo fukk ak ñaar ci ay doomu adama kon de ay suspect waa dig teg nañ leen loxo te nag xam nga njortu gi lan laa wàllum blanchiment seetal xaalis rek boo xam ne setul laaste tojaange yi nga xam ni kon moom la ñu nimmi ko nag ci réseaux sociaux yi la nguur gi day mi ngi préparé nag ab arsenal de guerre évidence seene kaay ne tojaange ci réseaux sociaux yi kay waaw gouvernement bi day taxaw na de ngir loolee kon daal di dakk critique yéene kaay ne accident bi fi amoon day ba ñetti journaliste leeral yi faatu waaw fan si club di xaritu leeral yooyee kër daam jënga waaw jox nañu njabootu ku loru ku ne juróom-ñaari millions ñi nga xam ne dañ cee jëlee itam ay gaañu-gaañu ku ne jox nañ la ñetti millions coow la am kon ca diwaanu Casamance gale Sud Quotidien nee na kuréel gi nga xam ne moo njaboote fippuy di rebelle yi MFDC waaw nee nañu weer ngànnaay yi la ñu bëgg cesser le feu nguur gi sax nag moom la ñuy tuumal de ne négociation yi la nguur gee ko bloqué waaye coowal Casamance googee de ak lu mu bari Sénégal gi yëpp jàmm la ñuy ñaan parce que pétrole ba tam ma nga Casamance looloo tax ba suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ité bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement